asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alxaaji Mbégi Jëm ak Mame Ndokh TV mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Tiwaawan bu Seex Seydi El Hadji Malick Sy tabaarakallahu ci wooteem bu rëy boobu mu woote woon ngir ñu ñëw màggale ko guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jàpp naa ni jotaay bi miin ngeen ko tabaarakallahu ci at mu jot ñu waxtaane ko ndax Abdoul Aziz léegi mën naa ni mooy birima boo waxee ren bala ma waxaat mooy déwén topp nañ ko bay bëgg dee ngir mu wax Abdoul Aziz li ma lay njëkk a laaj bu ma la bàyyi nga nuyoo ba pare mooy fan nga ne lan moo tax nga raar. waaw jërëjëf El Hadj aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm bu baax suñu ay waajur di sant suñu sëriñ Maulana sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di nuyu itam bu baax a baax suñu baay suñu sëriñ la xalif général de Tidiane sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla dëgëral ko yàlla wéral ko kàttanal ko moom mbooleem njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax El Hadj. Abdoul Aziz fan nga nekk. El Hadj maa ngi ci ruq bi rek waaw maa ngi ci ruq bi rek waaw. li nga bëgg ñu tuddee góor ga ci roq ba. waaw soriwu ma ko nag léeg-léeg du ma ko sori wax dëgg yàlla mais sant yàlla rek loolu léeg-léeg jamono moo koy laaj ba nga xam ni lu ci nekk rek ak appam ak heuram dafa toll foo xam ni rawatina nag mbiru Tiwaawan moom li ci gën ci ñun ci suñu wàll dañuy bàyyi rek ba saa buñ ci waree communiquer mu nekk un moment opportun mu tombeek lu jëm ci wàllu gàmmu di nga xam ne ñun gàmmu mooy suñu événement phare ci suñu dund ba tax na dañuy bëgg suñu communiquer lu jëm ci Tiwaawan rek ñu bàyyi ba gàmmu jot ñu gën ko waxtaanee macha allah. dama gis bi ñu jubee màggalu Touba nga def ma signe boobu je crois yaa nga France xaw ma Amérique ni ma ndax yaa ngi waaj ma ne la waaw nga ne ma man gàmmu du ma ko waaj dama koy pare. waaw sant yàlla gàmmu moom vraiment comme événement la boo xam ne nii c'est annuel ñun niñ koy préparer mooy chaque fois le lendemain du gàmmu de cette année ci la ñuy préparer gàmmu déwén parce que wax dëgg yàlla da di événement boo xam ni ñun dañ ko jëlee ko ak dënn jëlee ko ak xol bu laab bu leer boo xam ni suñu koy préparer mooy bu ñu gàmmoo ba ci suba ga rek la ñuy préparer jëm déwén ba nga xam ne bu gàmmu dee ñëw day fekk ñu nekk vraiment ci mën naa ne à 6 mois wala à 8 mois sax de gàmmu day fekk ñu pare ñun fi gàmmu gi jëm yëpp macha allah. est-ce que Abdoul Aziz gàmmu jot nga gis jaami yàlla yi ñëw toog tabaarakallah ngir di jël si ndimbal gi nga leen di jox boo gisee jaami yàlla yooyu ñëw nag yi dajaloo nga leen di joxe lan ngay yëg dëggantaan. waaw loolu opportunité bu mag a mag la bu ñu Seydi El Hadji Malick defal xam nga tey man dama am lu may faral di wax te gëm ko mooy nit ki ngay jox li nga xam ne yaa ngi jël ci sa ñaq di ko jox kilo ko nangul yow yaa ko war a sant yaa ko war a gërëm parce que ki ko nangu kooku moo la jox opportunité pour nga ut yàlla ndax joxe ñam joxe ndimbal jàppale nit ñi ku ko accepté rek mooy kooku daf lay yéene yiw yéene la yool kon ñun bu nit ñi ñëwee fii ci kër gi wala ñëw Tiwaawan di fi sàkku si lu ñu suturloo nga di leen ko jox yow ñooñu da nga leen war a sant da nga leen war a gërëm boo leen santee ba pare gërëm leen nag yow da nga war a gërëm Cheikh Seydi El Hadji Malick mi nga xam ne moo la jox opportunité bu toll noonu bis bu toll nii nga mën cee liggéeyal yàlla. ma déggoon la benn année ñu posé la question nga ni bëgguma nekk président de la république bëgguma nekk député bëgguma nekk ministre nekk talibé Seydi El Hadji Malick doy na ma sëkk. waaw loolu moom dama koy réaffirmer tout le temps xam nga nit ku nekk moom am na loo xam ne soo koy wax tolluwaay la ak yëg-yëg man dama gëm ni président de la république mën naa ni fonction bu kawe la bi gën a kawe ci réew mi waaye man awma les capacités de diriger le Sénégal kon waruma nax suma bopp dama war a être honnête avec moi-même je peux pas être ministre parce que suma activité mayu ma ko beneen bi ci des man du ma sonal doomu aadama yi ci jox leen ma jiite leen maanaam mooy dem di nekk député di nekk maire ak yooyu yëpp jégal naa leen ko ñi ko war a nekk yëpp yàlla na leen ko yàlla jox bu gënee ci ñoom waaye man li ma bëgg a nekk ci sama dund nga xam ne benn grade laay wut te di ko sàkku mooy nekk taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick loolu ci lay xëy ci lay gont ci lay tarbiyewu ci lay dëxañ sama bopp sama xol tam ci loolu laa koy naab ngir sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick ak njabootam loolu doy na ma sëkk ci grade doy na ma sëkk ci fonction. est-ce que barki démb ñoo ànd ñu yab oto yi dem seeti Seydi Mouhamadul Moustapha tabaarakallahu sa maam Alima jigéen daan jël ay xar ak ay nag di ko indil Serigne Babacar Sy sa baay bu tedd ba daan jënd nag bi gën a rëy ci département bi di ko jox Serigne Abdou nga awu ko ci ay at ren ma gis nga defaat beneen geste jënd juróom fukki nag yi ngay jox Serigne Moustapha ngir Serigne Abdou jënd nagu Serigne Babacar Sy teg waaye nga jënd beneen nag tudde ko nagu Serigne Moustapha loolu lan la. waaw loolu
Serigne Moustapha moo toll noonu ci ñun Serigne Moustapha ñun tey bu dee dañu dem ba jooy ñu Serigne Abdoul Aziz Al Amine c'est grâce à Serigne Moustapha bu ñu demee ba wéetuñu wala nammuñu Serigne Abdoul Aziz Al Amine te naam dañuy dëkk di ko namm Serigne Moustapha moo ñu wettali Serigne Moustapha moo aw baayam ci ñun moo représenté papaam ci ñun te moo ñu taxaw ni ñu baayam daan taxawoo kon ñun dañ ko war a delloo njukkal Serigne Moustapha ñun dañ ko war a tatagal dañ ko war a féete foo xam ne nii fépp fu ko taalibe war a féete dañ ko fa war a féete ba tax na looloo waral ñu ne ko cër jii day sa cër waajur la woon waaye cër bii day bëgg nañ mu nekk sa cër ginnaaw bi nga nangoo li ñuy jox sa waajur ba pare bii nag bu ñu sañoon mu nekk sa yëfi bopp te loolu aussi mooy yéene la ñu am rek la njaboot geeg famille bi yëpp am waaye suñu digganteeg moom sax kawe na foofu lool sax mais sëñ Moustapha képp koo xam ne nii tey da nga nekkoon soppe wala njaboot sëñ Abdoul Aziz Al Amine da nga war a xoole sëñ Moustapha ñaari bët nga ko war di xoolee. loolu dégg moom moo wax ni gis nañ ni du ngistal gis nañ ni sagal ci Seydil Hadj Malick dong moo la tax a jóg baat yooyu jóge ci sa kilifa dal ci sa kaw ak sañ frère maanaam naka nga koy sentir. waaw dañuy sant yàlla xam nga ñun moom comme ni ma la ko waxee nous sommes une famille boo xam ni lii ñuy def c'est héréditaire tey mën naa ni masata bi nga xam ne mooy suñu kilifa nga xam ni lii ñuy dëkk di def yëpp tey mën naa ni masata lañ koy defal mission am la ñun dañ ko ciy jàppale rek accompagner ko ci parce que moom la yàlla def tey mu nekk ci boppu njaboot gi man ak samay rakk yi topp ci ginnaaw yëpp muy ñoom Ahmed ñoom Baye ñoom Babacar ñoom Khalil xale yi nekk ci ginnaaw yëpp masta la ñuy accompagner ci mission bi pour mu mën ko réussir moom tam ñun amel nañ ko cant amel ko ngërëm ndax fi ñu suñu waajur féete woon féete nañu fa fi nga xam ne nii wax dëgg yàlla wala nañ fa jooy waajur masta mi ngi taxaw mate ko sëkk am na kër Tiwaawan waaye day xool fi njaboot gi daje mu bàyyi këram ñëw accompagner ñu bu jëndi nag yi jotee masta mooy dem jëndi ko su seddale ko jotee mooy dem seddale ji ko bu maanaam rey nag yi jotee séddale ndawal gi askan wi tam moom mooy taxaw def ko kon boo kooku ñun mënuñu def lu gërëm ko sant ko ñu xam ne mission bi ñu nekk moom moo nekk ci bopp bi ñun ñu ko ci jàppale rek quoi. mbokk yi gis ngeen ko muy noonu kooku mooy Abdoul Aziz Aly Ndiaye tabaarakallahu lii mu yàgg nu ko may at mu jot bu ñu ñëwee rek fas yéenee waxtaanee gàmm gi ni ñu koy tërale waaye dafa mel ni tey ci suba dama la dégg nga def benn communication ci gàmm gi nan lañ ko war a organiser ren lan ngay wax ci gàmm gi ren. waaw liñ ciy wax mooy lu am solo ni ko kilifa yi bëggee rek xam nga ñun ay taalibe lañ bëgg a doon taalibe lu jafe la waaye ñu ngi sàkkoo doon taalibe fii ñun ay taalibe lañ fi doon amuñu fi dogal amuñu fi lenn lu ñu fi imposer wala leneen dañuy ñëw jaayante def suñu tarbiya ni nga xam ne nii tey moom la kilifa yi bëggee gàmmu di ko doxe ci wàllu discipline ci wàllu organisation ci wàllu sellal ko ci wàllu loo xam ne nii tey képp kuy ñëw Tiwaawan li fi Seydil Hadji Malick di woote da nga ko war a nduru da nga ko war a wuyoo mooy ñun suñu kër day li ñu fi bëgg mooy képp ku fi ñëw nga li kilifa yi bëgg ci Tiwaawan mooy nga conforté wu ci règlement boobu mooy ñun soxlawuñu ambiance soxlawuñu folklore soxlawuñu showbiz soxlawuñu défilé de mode soxlawuñu lenn loo xam ne nii day jéggi charte yi nga xam ne nii ab taalibe ci la war a tënku ngir gàmmu ñun dañu bëgg képp ku fi ñëw su dee jigéen la nga sol lu jot loo xam ne dina yiw su dee góor it nga di ko def média bi nga xam tam dañ fiy ñëw ñu ngi leen di wax di leen ko ñaan di laay war a suuli képp ku fiy dugg lépp looy filmer di ko wane na nekk lu positif nekk lu nit mën a seetaan lu am teggin waaye léeg-léeg tam dafa am ñoo xam ni dañuy fekk lu am teggin lu yiw ñu bàyyi ko fa dem di jël ay détails wala loo xam ne nii su génnee du rafet ci deru Tiwaawan te ñun moom kenn du jaar ci suñu kaw ngir gàkkal Tiwaawan kon boog ñu ngi lancé un appel à tous les pèlerins ak ñëpp ñi nga xam tey la ñuy ñëw di yegg si fii ci suñu kër nañu conforté wu charte yi nga xam ni borom dëkk bi ak kilifa gi loolu la bëgg macha allah. jërëjëf jàpp naa ni dégg ngeen wax bi mais duma la waxtaan ak yow ba bàyyi la te waxuma la li la Baye As Ndaw wax Baye As Ndaw Ndukumaan damaa dem seeti ko mu wax ma ni ma Abdou Aziz Aly Ndiaye dafa am benn xaritam bu ñëwoon ni ko dafa mel ni da nga may gënale Aziz mu ne ko xaaral composé ci wet ni la 400 millions laa soxla nga ne ko espèce nga bëgg wala chèque waaw benn doomam nee na mun la espèce wala chèque nee na nga ne ko espèce mun la xaaral nee na mu ne ko voilà lii ma Abdou Aziz def mënu ma ko am ci yow démb mu wax seen diggante yee ñaar ni da nga koo teg foo tegul kenn bàyyi nga ko def ko kilifa. waaw As moom Alaaji As Ndaw Ndukumaan su may wax ci moom sax bu yàggee sama xol mën na tooy parce que moom
ginnaaw bi mu nekkee suma waajur nekk suma xarit dafa nekk suma kilifa nekk sama confident mun naa ne sax nekk suma tuteur nekk koo xam daf may encadrer di ma conseiller di ma teg ci ay yoon ci sama wàllu liggéey dama koy faral di wax boobu sama papa ngi dund man ko man li ma mën ci yow sax ak li nga sañ ci man sama papa sañu ko ci man man it mënuma ko sax ci suma papa te wax dëgg yàlla man aw ma ko lu suma baay moom laa am Alaaji Ala Njaay yàlla na yàlla yokk leeram mais As dafa nekk jàmbaar boo xam ni pour nga xam njàmbaaru As dëgg foog nga sax ak moom liggéey pour nga xam ngoram ak goreem ak bëgg lu baaxam ak bëgg diineem bëgg lislaam bëgg liggéey foog nga jaxasoo ak As booy natt jàmbaar yi ci Sénégal mënoo ci génne As Ndaw ba pare mu nekk nit ku dëggu nit ku sincère nit ku fidèle ci amitié ba pare bëgg njàmbaar boo xam ne man des fois dama koy ñeewanteel yërëm ko ndax As li mu créé ci emploi li mu teg ci kawam daara yi kokki coono bi mu ci daj boo demee daara yi nekk Kaffrine ak jeunes yi nga xam ni daf leen di utal emploi ñuy wut lu ñu yóbbu seen kër te léeg-léeg sax du leen liggéey loo du leen mën a utiliser mu nekk nit koo xam ne modèle la boo xam ne tey doomu daara bu mel ni As Ndaw taxawal li mu taxawal ci Sénégal di ko représenté ci Sénégal chance la ci ñun ndaw ñi ñu côtoyé ko jege ko ngir jëlee fa njariñ As boo ko côtoyé di nga fa jëlee njàmbaar di nga fa jëlee nangoo liggéey di nga fa jëlee fit di nga fa jëlee xam sa bopp te loolu lépp dafa daje ci moom ba nga xam ni moom dañ koy ñaanal yàlla rek lépp li muy daj ci liggéey ci alxuraan ci diine ci mbokk yàlla na ko yàlla fay man de gëm naa ni tey As Ndaw bokk na ci ñi nga xam ni tey soo doon cité samay référence mën naa ni ginnaaw bu mu cité suma waajur ba pare sañ naa cee teg As Ndaw wax dëgg yàlla. est-ce que Abdou Aziz Ala Ndiaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ma dégg ko mu wax ni jëf bi ngay jëf du loo sàcc du loo jële fen da nga koo donn ci sa ay maam nga gis moom it mu jëf ji mu jëf ci jumaay Seydil Hadji Malick ji mu wax ma ne ma bokk nga ci ñi ko njëkk a woo félicité ko ñaanal ko yàlla. wallahi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou man gëm naa ni taalibe Seydil Hadji Malick la te gëm naa ni aussi ku bëgg Tiwaawan la gëm naa ni ku gëm Seydil Hadji Malick ak gëm sëñ Babacar la na Abdoulaye Ndiaye li muy daj ci Tiwaawan man gisaguma ko koy daj li muy jël investissement yi mu def ci Tiwaawan ci wàllu social ci wàllu spiritualité am ci wàllu développement ci wàllu jàppale nit ñi ba pare jàppale Tiwaawan nga xam ne këru diine la mu jàppale leen jàppale boo xam ne tey boo demee Tiwaawan zawiya boo demee Abdoulaye Ndiaye Ngalgou defar na esplanade bi boo demee raw du sëñ Abdou Aziz Al Amin mi ngi koy defaraay boo xam ne su paree dana mucc ayib boo demee jumaay Seydil Hadji Malick buntu yam fa def doy na kéemaan nga ñëw raw du Seydil Hadji Malick ni mu ko soppeewaatee doy na kéemaan esplanade du Sëriñ Babacar Si mu def fa karo yu mel noonu yooyu yëpp kéemaan yooyu ci taalibe boobu lépp loo xam ne da koy wut te bëgg ko ci dëkk boobu ma ni waruñu ko sax jox dañ ko war a may kon Abdoulaye Ndiaye suñu frère la ñu koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci Tivaouane yàlla na ko yomb ñu koy ñaanal dem lépp lu mu fi liggéey fii ci Tivaouane yàlla na ko yàlla fay yàlla defal ko yiw moom bokk na ci ñi nga xam ne nii tey Tivaouane dañ leen di sagoo man dama wax ne Abdoulaye Ndiaye lu mu soxla Tivaouane waru ko xëccoo ji sax dañ ko war a yëkkati rek ni ko am ni ñu noon doxal ko te yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal incha allah. tey ma dem ci As Diop bu suñu baay Dame Diop ma wax ko mu wax jëf yu rëy yi nga xamante ni tabaarakallah mu la ci encouragé ji bu baax wax ni jëf la ju sekkoon ak baayam tabaarakallah di ko respecté ba tey at mu jot nga def teranga. waaw ñooñu suñu ay frère lañ gis nga ñun tey ñun mën naa ni les xam nga ñun sax ñun defaguñu dara quoi parce que ñun boo demee waa kër Baye Dame Diop Mansour ñoom As Ndaw Ndukumaan ñoom mën naa ni Baye Ngalgou Ndiaye papa yi Ablaye Ndiaye ak ñeneen ñoom seen résultat mooy feeñ ci seen i doom ñun amaguñu dara defaguñu dara mais suñu ay waajur ñooñu nàmpataloon waa kër Baye Dame Diop li ko dalee ci Modou Mbène As Diop ñooñu ay jàmbaaru Cheikh Seydi Hadji Malick lañ ñooñu vraiment ñun suñu ay mag lañ suñu ay frère lañ seen waajur dañ ñu bëggoon lool soppoon ñu di ñu conseiller di ñu teg ci yoon di ñu xamal ni fii la ñu war a jaar lii la ñu war a def ak lële la ñu war a def moo tax kóllëre boobu ñu seqoon ak Baye Dame Diop Mansour dafay continuer rek ak ay doomam ak njabootam ndax ñun ñëpp benn famille lañ taalibi Seydi Hadji Malick lañ ñoo bokk benn cause bu ñuy défendre mooy bëgg Tivaouane loolu moo law ci Ablaye Ndiaye moo raw ci doomu As Ndaw Ndukumaan muy Mansour Ndaw ñun ñëpp c'est une famille ak ñeneen ñi nga xam ni tey
mun naa leen citer tey waa kër Cheikh Seck waa kër mun naa ni boo demee le ministre de l'intérieur Makhtar Cissé waa kër Momar Ndiaye Momar Talla Ndiaye c'est-à-dire Tivaouane c'est une famille waa kër Kourdi Gaye képp koo xam ne nii tey seen i waajur dañ doon taxawee kër gi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw waa kër Mout Silla bari na ñoo xam ne tey mun nañ leen citer ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne ñu ngi taxawu Tivaouane vraiment ku mel ni Mbaye Diop Jamil nga xam ne day déplacé wu ñëw ba fii moom tam suñu mag ju baax la Mbaye Diop vraiment ñooñu ñëpp ak ñoom bari nañ ñoom Bàcci Diop bari nañ ñoo xam ne tey ñun dañuy am fierté kontaan gis ni Tivaouane di développé ay ndaw jël relève yi li seen waajur doon def wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax vraiment kontaan nañ ci gis ni Tivaouane di changé ci lu positif ay ndaw jël investissement yu mag indi ko Tivaouane tabax fi ay kër ngir daloo gan yi rek loolu c'est extrêmement important donc ñun tey kontaan nañ tey wax dëgg yàlla suñu ibbee suñuy bët gis xar kanamu Tivaouane vraiment El Hadj dañ ciy kontaan yow tam mën naa ko wax spécialement nga joué ci benn rôle bu am solo xam nga li xewoon mooy Tivaouane yàlla bari na ñu dimbali ñu am moyen nekk ay taalibe Seydi Hadji Malick waaye am na ñoo xam ne dañ ko doon am te duñ ko sañ wala ñu sañ ko ragal ko def waaye ñun suñu objectif moo doon waxuñu ñëw ubbi buntu bi de waaye dañu won ni c'est possible nañu ñëw Tivaouane wane liñ fiy def dina tax ñeneen ak ñeneen mën ko gis xam ne lii c'est possible ba pare nangoo liggéey wane ni di def lii du la tax a ñàkk jom di def lii du la wàññi daf lay yokk man c'est ce que j'ai toujours dit man dama wax ni man damay yàkkamti gàmmu ñëw ndax man ci gàmmu laay defaroo te xam naa ko loolu mun naa ko seede mun naa ko waat gàmmu suy ñëw damay yàkkamti mu ñëw gàmmu gi bu jeexoon ñu defaat ko dans 3 mois damay kontaan parce que man xam naa fi ma gàmmu féete xam naa relation bi ma am ak gàmmu ak li gàmmu di def ci suma dund ak li muy def ci suma koom ak li muy def ci suma dund vraiment xam naa ko bu baax a baax. ñaari question moo des bi ci njëkk mooy usine bi usine nag ni mu toll li nga ci def ci ay milliards nga waroon ko mën a def Dakar wala feneen nga ñëw def ko ci Tivaouane bu Alaaji Malick jeunes yëpp am yaakaar ci bëgg ci xam ne ñoom nga bëgg a dimbali moo tax nga indi ko fi ndax xam nga ne emploi bi Tivaouane lay doon lan ngay wax ci loolu. waaw xam nga tey El Hadj dëkk ñi ko bëgg ak ñi ko dëkkee ñoo koy développé ñun Seydi Hadji Malick suñu côté spiritualité jox nañ ko ba mu mat sëkk mu teg ñu ci fi ñu war a teg ñu bëgg Tivaouane gëm ko sopp ko li des nag mooy développé Tivaouane ñun boo gisee tey industrie bi ñu fi bëgg a def te incha allah je te promets que ni balaa décembre ci kàttanu yàlla usine bi dina démarrer 80% des machines ñëw nañ ñu ngi ci biir à l'intérieur ñu créé usine boo xam ne boo ñëwee fii ci Tivaouane lépp loo xam ne jëm ci wàllu diwlin la muy diwlin tournesol huile soja huile de palme yëpp dañ koy importer en vrac indi ko fii Tivaouane di ko fi reconditionnement bi nag li koy def mooy même bidon yi nga xam ne nii mooy les bidons jerrycan de 20 litres fii lañ koy defaree Tivaouane bidon yi nga xam ne moom la ñuy solee bépp diwlin fii lañ koy defee bu leelu weesu aussi jënd nañ ay machines yoo xam ne départ na léegi mu yegg si lépp lu jëm ci wàllu vinaigre yi nga xam ne nii tey dañ ko daan jéggaani di dem Dakar wala feneen di ko jëli Tivaouane dina nekk benn centre boo xam ni li ko dalee Thiès Mbour Louga Saint-Louis yëpp dinañ mën a ravitailler woo ba Touba lu jëm ci vinaigre wala dawlin ensuite sucre j'adore bi nga xam dañ koy defaree Dakar une partie dinañ ko décentraliser indi ko à Tivaouane samp fi ay machines yooyu ñëw na conteneur yooyu actuellement mi ngi port normalement d'ici lundi dina génn ñu indi ko Tivaouane tam installé ko jox opportunité la jeunesse de Tivaouane ñu mën a am lu ñu jàpp ndax bu ñu jàppee ci dara dinañ fonk dëkk bi te bu ñu fonkee dëkk bi ñun lii ñu bëgg ci Tivaouane yeneen ndaw dinañ continuer mission bi te loolu rek moo tax ñu koy def mënoon nañ ko def feneen mais dañu gëm ni ñun li ñu gëm dañ ko war a dooleel ginnaaw bi ñu fi tabaxee ay kër ba pare di fi gàmmoo seeg lépp képp ku yàlla mën a gan na nga def ci sa xel wala ci sa bopp ni tey war nga def ay investissement yoo xam ni day créer emploi créer développement autour de Tivaouane ba nga xam ne jeunesse Tivaouane dañuy épanouir mën a développer quoi ñun loolu mooy suñu objectif. jërëjëf dernière question bi mooy secret bi la Serigne Abdou jox dimbali ñu ci Aziz paa bi nee na Aziz Ndiaye wóor na mu wóoral yàlla ne am na turu yàlla bu muy rek Serigne bekk ko jox. turu yàlla bi mooy sëñ Abdou al amin rek laay def mais sant yàlla mayaat nga ma opportunité ma sant góor yàlla bu mag boobu muy Serigne Abdoul Aziz Al Amin wax dëgg yàlla sama dund moom daf ko soppi daf ko defar tey man dama gëm ni
su ma amul woon sëñ Abdoul Aziz Al Amin lan laay doon lan laay nekk dinaa nekk tijaan de waaye ndax dinaa nekk tijaan bi ma bëgg a doon maa ngi koy sant di ko gërëm kooku sama maam la woon sama sëriñ la woon suma baay la woon suma xarit la woon wax dëgg yàlla sama dund gii li ci sëñ Abdoul Aziz Al Amin def ba fii ma toll nii soo ko dindi woon dara du ci des kon boog sëñ Abdou man du ma def lu dul di ko ñaanal yàlla fa mu nekk ci barzaq Cheikhouna Tidiane yàlla na yàlla yokk leeram yàlla sàmm njaboot gi mu fi bàyyi yàlla sàmm Tiwaawan sàmm xalifa bi sàmm képp koo xam ne tey kilifa nga te nekk ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di lancer waat appel à tous les jeunes tijanes d'obédience malikite li ñu am nañu futeeku jëndee ko ay kër ñëw tabax ko Tiwaawan di dalal gan yi di dimbali taalibe yi loolu daal maa ngi lancer un appel taalibe bu ko bëgg yàlla na la ko yàlla may taalibe bu ko amagul yàlla na la ko yàlla yombalal taalibe bu ko am te defuloo ko nag ah wax dëgg yàlla day ñu ngi lay ñaan nga ñëw jël ci sa wërsëg bu gaa yi ragal def ci Tiwaawan bu doon tax a ñàkk kon ñun jeexal nañ bu yàgg def ci Tiwaawan bu doon tax a ñàkk ñun ñii de doon nañ leen exemple xool leen at mu jot li ñuy ñàkk Tiwaawan te luñ ci def xeeb ko ngir Seydi El Hadji Malick miraas leen seen bopp fàtte seeni soxla jënd ay kër Tiwaawan tabax ko ci dalal gan yi loolu maa ngi koy lancé képp ku ko ci def na nga natt taalibe bu tabax kër Tiwaawan di dalal gan yi ak taalibe bu tabaxul kër Tiwaawan bañ a dalal gan yi ngeen méngale leen ren ba déwén di nga xam ne du sa morom du sa mappandoo te bu ko Seydi El Hadji Malick fayee di nga xam ni tabax kër Tiwaawan dalal gan yi jàppale gan yi am na solo bu kenn ragal fu waay am pàkk ci Tiwaawan jëndal tabax di dalal gan yi yàlla dina la ci fekk ci mbaaxu Seydi El Hadji Malick jërë ngeen jëf. tabaarakallahu mbokk mi ngi noonu loolu moo doon waxtaan bi nga xamante ni moom lañ doon def ak Abdou Aziz Aly Ndiaye tabaarakallahu wax ji ku ko dégg xam ni taalibi Seydi El Hadji Malick mooy wax ku ko dégg xam ni ku nu yar mooy wax ku ko dégg xam ni ndono gi mu yore dëgër na ci moom Abdou Aziz du ñu dem tab ñaanaluñ la di la ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral ndax exemple nga ci la jeunesse tijaaniya bëri na tey kuy góorgóorlu di jënd këram di tabax bu gàmm jotee muy bernde di dressé di def yeneen ci yow la ko jëlee sànq dama laa dégg nga wax ni du man maa ko ubbi mais mën naa ni yow yaa ko ubbi ndax njëkk am fitu taxaw jënd lu mat ñetti téeméeri nag ñeenti téeméeri nag exposé ko fii ci mbedd mi day dellu si wax bala sa turandoo waxoon ni yeewal leen ma nag yi fii ci ëtt bi muy bànneexu ci ku ko gis man la sama turandoo moo ko jënd yeewal ma ko looloo waral may wax ni nag yi ngay yeew fi mooy lancé gàmmu gi tabaarakallahu yàlla na nga ko gën a mën ci barke yonent bi vraiment sa yar sa teggin ci ni ngay dimbalee jaam yàlla yi te kenn du la ci xam te bu la neexoon nga dugg ci néegi climatiseur yi sant ko ay ñeneen ñu koy def mais ku ànd ak yow dem ci daral bi nga yore saw yat sol sa blouson ànd ak nit ñi di dàq nag yi bu ñuy séddale nga bokk ci xëcc bi bu ñuy rey nag yi yaa ngi taxaw loolu ñun taalibi Alaaji Maalik ñu ngi la koy ñaanal yàlla na ko yàlla soppi ay xéewal sotti ko ci yow sotti ko ci sa njaboot ci barke yonent bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm mon frère jërëjëf merci beaucoup jërëjëf waaye bu leen ko faj وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالك وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى الكرم وعامر وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق المالك وعامر